alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin seydina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa radiyallahu an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah ya himmat cheikhi yahduri lana bi hadha almahdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafari ñu ngi ñëwaat suñu darsu waxtaan mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci xasida mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi nga xam ne taggee na ko Seydi Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane Baye mu ngi wax ne wala ñu ngi yemoon ci taxziru nazra lamsatu cheikhi amri tilka kafun fi haali naasi shifaa'u dégg nga Cheikh Tidiane waxtu wu nekk dina fekk fu xeebu lu xeebu fu mu nekk mu baril ko dégg nga mu baril ko lool dina fekk tamit dégg nga fu dara nekkut mu def fa dara dina fekk fu barke nekkut mu barkeel ko dégg nga loolu yëpp ci loxoom bi la koy defee loxoom bu tedd boobu loxoom bu barkeel boobu noonu yaa ngi dégg lépp lum laal bu xeebu woon dina màgg dina rëy dégg nga waaye bu tuuti woon dina nekk itam lu bari dégg nga Baay radiyallahu anhu mu ne loolu mu ngi gën ci dundam bi yaa ngi dégg noonu la loxo Cheikh Tidiane bi meloon moo tax Baay ne tilka kafu dégg nga loxo boobule tenq boobule dégg nga fii haa dégg nga ci moom li naasi ñeel nit ñi yaa ngi dégg ci loxo boobu noonu ñeel nit ñi shifaa'un dégg nga wéruwaay la dégg nga képp koo xamante ne mus nga feebar bu mu mën a doon bu dee feebaru ñàkk bu dee feebar ci yaram bu dee feebaru lu mu mën a doon boo ñëwee ci tenq Cheikh Tidiane boobu rek bu la ko laalee nga daal di wér dégg nga radiyallahu anhu noonu la meloon Baay mu ne saanahullahu an muaadin xasuudin yàlla fegal na ko moom Cheikh Tidiane saanahullahu yàlla fegal na ko yàlla sàmm na ko yàlla aar na ko an muaadin ci ñi nga xam ne dañ koy noonoo xasuudin di ko iñaanee yàlla fegal na ko ci ay noon ak ay nit ak ñoo xam ne dañu iñaan dégg nga ba duñ mën ci moom dara yaa ngi dégg loolu nag lu ko waral mooy jeex bi nga xamante ne jeex na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ku jeex ci yonentu dégg nga dootu amati noon parce que yonent bi rek ngay gis fii yonent bi rek ngay jëflanteet te mënoo jëflante ak yonent bi ba noppi yonent bi ëlbatiku di noonu wante ak yow loolu mënta nekk moo tax dangay gis Baay radiyallahu anhu moom itam ci wilaayaam ci jeexam ci yonentu dégg nga loolu la waxoon yaa ngi dégg lastu adri man xalaani lastu axsha kayda adain wala jawra zamani man xaw ma ku ma won ginnaaw xaw ma ku ma bañ yaa ngi dégg man ragaluma sax pexeb noonu yaa ngi dégg loolu yëpp boo gisee mu wax loolu dégg nga parce que dafa jeex ci yonentu ba moom gisul dara lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflaatuwut ak kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane itam foofu la nekkoon yaa ngi dégg radiyallahu anhu moo tax Baay mu ne dégg nga fegal na ko moom Cheikh Tidiane ci ay noonam ak ñoo xamante ne dañ koy iñaanee dégg nga mu ne haaba cheikhil muluku wal aadaau yaa ngi dégg haaba bëgg na dégg nga wekk na yëkkati na cheikhi sama sëriñ al muluku buur ñi dégg nga wala aadaaw ak noon yeeg buur ñëpp a bëggoon Cheikh Tidiane da ngay gis ay nit di ko noonoo sax dégg nga waaye bu ñëwee ñoom ñu faf bëgg ko ba fàtte nooneel gi yaa ngi dégg noonu la meloon ñëpp a ko bëggoon moo tax Baay ne haaba bëgg na dégg nga wekk na cheikhi sama sëriñ al muluku buur ñi dégg nga wala aadaaw yaa ngi dégg ak noon yeeg buur yi ñëpp ko bëggoon Seydi Tidiane radiyallahu anhu lu waral loolu nag du dara du jaamu yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne yaa ngi jaamu yàlla yàlla dina yebal Jibril dégg nga ne ko waxal ñooñu suuf sama jaam diw nañ ko bëgg ndax man bëgg naa ko waxal ñooñu asamaan tamit nañ ko bëgg ndax man bëgg naa ko lu tax mu bëgg ma mooy daf mooy tudd lu bëri yaa ngi dégg yàlla mu ne man képp ku mooy tudd dama lay tudd azkuruni wala fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfuruni tudd leen ma tudd leen yaa ngi dégg sant leen ma bu leen ma weddi dégg nga Cheikh Tidiane ci loolu la nekkoon guddeem ak bëccëgam mu ngi tudd yàlla subhaanahu wa taala taalibi Tidiane bu nekk nag war na jàngatee loolu ci Cheikh Tidiane ñu bëri luy tudd yàlla ñu xam ne tariqa bi tariqaay jaamu yàlla la rey sa bakkan la waaye du tariqaay nekk di nekk comme fans dégg nga man Tidiane laa man nangam ak nangam laa te yow xamoo li tax tariqa bi jóg tariqa bi li ko tax a jóg mooy rey sa bakkan bi nga dellu ci yàlla subhaanahu wa taala yaa ngi dégg jaamu yàlla say guddi ak say bëccëg dégg nga taqoo di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare bare loolu moo nekkoon dégg nga mbiru Cheikh Tidiane radiyallahu anhu
dégg nga loolu moo tax même noonam su ko bëggoon su ko gisoon daf koy bëgg dégg nga te loolu la Baay wax ci bayit bi haaba cheikhi almuluku wala adaahu sama sëriñ Cheikh Tidiane bëgg na ko buur yi ak noon yeeg ñëpp ak buur yi ñëpp a ko bëggoon yaa ngi dégg radiyallahu anhu daawatu charri misla baatiri sayfin su ñaanee musiba yaa ngi dégg mu ne mu ngi mel ni jaase bu ñëw comme jaase bu ñëw nu muy daggee lam wax loolu mooy lii am yaa ngi dégg waaye daawatul xayri dunaha anwaaw naka noonu tamit bu ñaanee lu baax noonu tam amut ci saa si nga gis nu muy soppeekoo lu baax la ni muy ñëwee yaa ngi dégg nu muy feeñee ci moom yaa ngi dégg bëri na taalibe yu mu àndaloon yaa ngi dégg ñaanal na leen ñëpp baax ñëpp kowe ñëpp yëkkatiku dégg nga waaye bëri na tamit ñoo xam ne yaa ngi dégg tooñoon nañ ko yaa ngi dégg mu ñaan yàlla dégg nga suufee leen lu tax parce que ñaanam du dégg maa bañ yaa ngi dégg loolu yëpp nag lu ko may loolu mooy wilaayatu yaa ngi dégg nga wilaayatu mooy yàlla dafa méngoo ak léppam loolu nag noonu la yàlla noonu la doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ku doon ne yonent mooy mel noonu yonent bi noonu la meloon sallallahu alayhi wa sallam ñaanam musta dégg maa bañ lu mu mës a ñaan boromam defal na ko sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg wax ji kon Cheikh Tidiane bu ko doon ne la xarwa Cheikh Tidiane mel noonu yarzuqullaha dégg nga aw yarzuqullahu ahla maghnan ataahum maraxsu cheikhi àndan lahu nuqabaa'u dégg nga yal na yàlla wërsëgal ñooñu dégg nga koom gi yaa ngi dégg dikkal na leen yokkute dikkal na leen ndollal dikkal na leen dégg nga yëkkatiku yokkute yaa ngi dégg nga ñoom ñi nga xamante ne dégg nga ñoom ñëpp sëgg nañ dégg nga ci ron Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wala jege nañ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te topp nañ ko mboolem ñi nga xamante ne ñu sell lañ yaa ngi dégg ànd nañ ak moom topp ko Seydi Tidiane radiyallahu anhu su ko defee xasida bi dégg nga foofu la jeexee dégg nga ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dégg nga waaye ñu ngi jéggalu su fekkee ne am na lenn loo xamante ne njuumte la ci dégg nga ñu ngi koy jéggalu dégg nga di ko tuubal borom xam-xami dégg nga di ñaan yàlla suñu mbëggeel ci Cheikh Tidiane yàlla na yàlla yokk ko yaa ngi dégg suñu jeex ci moom yàlla na yàlla yokk ko dégg nga yàlla nañ dee ci tariqaam bi yàlla nañ ci dekki yaa ngi dégg yàlla nañ dee ci bëgg ko yàlla nañ ci dekki yaa ngi dégg ila abadal abad dégg nga yàlla nañ ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim dégg nga di tagg rek Cheikh Tidiane yaa ngi dégg te moom moo ñu jàngaloon ni ñuy bëggee Cheikh Tidiane fa kaabit fiihi ashwaqan wa ashir fiihi ushaqan wa subit fiihi awraqan ayaman misla xaylaani dégg nga bàyyi mu ne na nga sonn ci bëgg Cheikh Tidiane na ngay multiplier ay fukki mbëggeel ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu na nga ñuulal ay kayit sax ngir bëgg koo tagg rek moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a mel ni yaa ngi dégg xaylaani su ko defee ñu ngi ndokkal dégg nga mboolem mbokki internet Barhamiennes TV dégg nga ñu ngi ñaan yàlla koor gi yal na yàlla nangul ñu ko yaa ngi dégg yal na yàlla gërëm lépp luñ ci jaamu yàlla dégg nga lépp luñ ci ñaan tamit dégg nga yàlla na ko yàlla nangu fulandil ñu ko waaye yàlla bu mu nekk suñu mujj koor dégg nga wa ma zalika ala allahi bi azizin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu